BNTV Sénégal. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen dalal jàmm di ñaan suñu nuyu beeg suñu ziar bi fekk leen si jàmm tey nag di bisub mbégte di bisub delloo njukkal suñu borom subhanahu wa taala waaye di bisub jaamu yàlla muy tabaski déem ak tabaski 2025 di le 7 juin tey nag BNTV Sénégal fas yéene wàcc si terrain bi ngir bégal leen waaye ngir ànd ak mbokku jullit ak mbokku taalibe yi ci seen bi ngeen taamu di BNTV Sénégal di leen baal àq di ñaan suñu borom boole ñu baal te nangul suñu jaamu ci bijaahi nabi Moustapha tey nag ñu nekk fii ci Kër Mbaye Fall ci quartier Médina Mbao Concorde di jaar ci buntu bi nag di nuyu baax a baax délégué de quartier bi di monsieur Ardo Ndaw ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziare di ko ñaanal moom it tawféex nga xam ne moom mi ngi fii ci quartier bi di liggéey ba am solo naka noonu ñuy nuyu bu baax ki nga xam tamit nag moom mooy tamit imam Adama Faye di imaamu jumaa ji nga xam te nii moo nekk fii ci quartier Médina Mbao Concorde tey nag ñu fi amal jullit tabaski bi ñu ci ziare ñëpp rek di ziare naayam yi di ko teg si loxo suñu nijaay suñu tonto di tonto Cheikh Ndiaye mu ne ñu suñu tonto yi nekk ci kër gi yëpp ñoom imam Thiaw ñoom imam Saw képp ku nekk ci jumaa ji rek ñu lay ziar baax a baax waaye nag di ziare suñu xarit suñu soppe suñu imam moom it muy suñu imam préféré di Serigne Makhtar Gueye imam nga xam ne moom it macha allah nañ tàmbalee bis bi moom Serigne Makhtar Gueye ngeen gis na mu ànd ceeg suñu papa yi ñoom papa Mbay suñu pa Mbay di ko ziare di ci ziare ñoom Serigne Moussa Ndiaye Ahmed suñu rakk ji ñu koy ziare moom tam baax di ziare kulukum rek kuy teewlu seen bi di BNTV Sénégal ñu la ci ziare bu baax di leen ci dal jàmm di ñaan sa borom nangul ñu suñu ko jaamu yàlla bi jaahi nabi Moustapha ñu nag ba ci waxtu bi nga xam te ni imam Adama Faye egsi na ñu daal di am jafe-jafe son ci wàllum nag waxukaay gi technicien bi am problème son foofu moo waral ñu jël suñu kàddu teg ko ci kaw image bi rek di ci jégaluwaat mbokku taalibe yi waaye tamit nag mbokku jullit yi rawatina nag mbokki Kër Mbaye Fall ak li ko wër ñu jëlee ko fii ci Médina Mbao Concorde di carte bi nga xam te ne nag fii la nekk di fi yeewoo fii la siège su BNTV Sénégal nekk nga xam ne fii la ñuy yëkkite ay kàddu ngeen di ñu dégg saa su nekk rek di bég ci scène bi kon nag ñu ciy jaajëfal baax tamit suñu mag suñu xarit muy sëñ Abdoulaye Wàcc depuis Italie nga ne nag fi ñu nekk di fi yëngoo macha allah moom moo ko yëkkati daal di koy teg si suñu loxo ñu ko ci ziar baax moo nga doon nag imam Faye bi mu ñëwee ñu daal di tàmbale nag julli gi ginnaaw bi mu waxtaanee ak mbooloo mi def xutba bu am solo ñu ko ci jaajëful baax ñu daal di teewlu ko nag julli gi waaye nag lépp rek li tax duñu teewlu kàddu yi mooy dañoo perte son bi moo nekk ni rek dañuy daal di jël image bi rek daal leen ci
bégal wala image bu yaaññi bi nga xam ne macha allah nag BNT TV Sénégal amoon na yéene ngeen di dégg julli geeg xutba beeg lépp su ko defee rek ñu daal koy ànd teewlu nañ ko doon defee at mu jot fii ci jumaa yi Medina Mbao Concorde nekk fii ci Kër Mbaye Fall di ci nuyuwaat baax a baax nag kii di délégué de quartier bi di monsieur Arda Ndaw ñu koy ziar di ci ziar nag suñu soppe boobu suñu xarit Serigne Modou Gueye Bidigé moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex waaye di nuyu nag suñu yaay yi ñi suñu yaay Fall nekk ci liggéey bi di jàmbaar lool ci jàkka ji waaye di jàmbaar ci quartier bi mu ko ci mel ni suñu yaay muy maire Aïda Sylla ñoo ngi koy nuyu baax di ci nuyu bu baax ñoom soxna Awolo ñoom it waaye nuyu suñu jigéen yu baax rek ñun ñëpp rek nekk ci quartier bi di ci ziare suñu mbaay yéen tam bu baax a baax rek di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex ak taysir yokk na mucc la di jaahi nabi Mustafa ñu ngi leen ciy ziar bu baax waaye di ci nuyu tamit nag bu baax suñu yaay muy soxna Mariam Gueye ñoo ne nag moom it macha allah nag doon soxna si suñu waajur suñu xarit suñu soppe woon di suñu nijaay muy njaay naayam nekkoon fii ci jàkka ji doon fi noddu waaye suñu borom def na daaw fi la ko fekkoon jël nañ ko sax interview waaye ren li suñu borom na moom mooy du ko fi fekk te du moom kese am na ñeneen ñoo xam te ni wuy jënd suñu borom si diggante bi ñuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu def leen fa ñu nekk gën a leen fi ñu jógee bi jaahi nabi Mustafa di ci ziare nag baax baax ñëpp rek nga xam te ni ñu ngi ci quartier bi ñoo xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg ñu ne ni ñaanal suñu borom teg leen loxo ba lépp luñ na ma liggéeyal seen quartier ñu eggale ko ak jàmm waaye di ci ziare baax baax nag ñi nga xamante ni ñoom tamit ñu ngi jàpp ci liggéey BNT TV ku ci mel ni directeur production di Massamba Ba ñu ngi koy nuyu baax a baax nga moo yor production bu BNT TV Sénégal waaye kii di suñu tonton di monsieur Omar Guissé nga ne moom mooy directeur programme BNT TV Sénégal moom it di ci def la am solo ànd ci ak ñoom Soxna Khadija directrice commerciale BNT TV Sénégal ñoom Sasa ñoom Sissafa ku ci mel ni Rabi ñoom ñëpp rek ñu nekk ci liggéey bi waaye Mas Ndiaye ci caméra yi moom it ñu koy nuyu baax a baax di ko ziare ma dikkee ñu koy ziare moom tam baax a baax ci groupe bi la bokk ñu noonu kon julli gi nag la ñu amaloon kon fii ci Kër Mbaye Fall ci Medina Mbao Concorde di quartier bi nga xam te ne nii monsieur Arda Ndaw moom moo ko jiite mooy délégué bi moom tamit ñu koy ziare waat baax a baax rek di leen wax kon ñu ngi jégaluwaat ci son bi nga xam te ne nii dañ koo ñàkk nag moo waral ñu jël suñu micro bi rek daal di taataan ay kàddu yoo xam te ne nii dañ koy def kàddu yi cant ak ngërëm ci képp nga xam te ni rek mi ngi béggee BNT TV Sénégal ñu lay ziare di la ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan suñu borom yàlla def bu mu doon suñu mujjantal tabaski yàlla nañ ko fekkewaat ak déwén ak jàmm tam ànd ak xéwal ànd ak tawféex poos yi fees dell ak xaalis yàlla mën na ko am na ko yàlla def ko bi jaahi nabi Mustafa ñi ciy ziare ñëpp rek ngeen gis sama papa yaa ngi noonu Pa Mbay ñu ngi doon toog moom ñoom tonto Thiaw Badou Thiaw ñu leen ci nuyu ñoom itam baax a baax di leen bége di leen ñaanal ñoom tawféex rek ndax seen liggéey ci gox bi am na solo kon ñi ñaan rek suñu borom dafa leen tawféex bu baax a baax ci bi jaahi nabi Mustafa di leen wax kon rek mi ngi noonu kon BNT TV Sénégal tey nag ñu ngi woon fii kon nag ci bisub julli gi nag di julli tabaski yem ak le 7 juin 2025 fii ci quartier Medina Mbao Concorde di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm ak xéwal asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu jërë ngeen jëf. BNT TV Sénégal.